asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan mu jëm ci suñu mbokki imam yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi ak nitu diine yi de façon générale. bala ñuy tàmbali ñu sant imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ndax gis nañ ko mu def benn waxtaan wu gàtt woo xam ne wu am solo matul daanaka juróomi minute di ci joxe ay misaal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga xamee ne noonu la bàyyee woon ay saxaabaam nawleen yi mu nawloon teeloon ci wàllu diine. ndax yonent bi nag li muy doon yonent dafa jàppoon ne saxaaba yi ay nawleem lañu, ay nawleem lañ ci xel, aw nawleem lañ ci mu war a diisoog ñoom. diisoo ga sax suñu borom moo ko waxoon ne ko wa shaawirhum fil amri. nga xam ni saxaaba yi àggoon nañu ba ci bu dee xelum boppam ñu ne ko nañ ci waxtaan, nañ ko seetantal ko bu fekkee ne nag lu yàlla wax la amul xalaat, amul seetantal. Cheikh Ahmed Tidiane Cissé wax ne citoyen boobu taxawaay la war a am ci digganteem ak sëriñam wala imaamam wala ku mu mën a doon. ndax nee na misaal ba mu ci joxe mooy booy takk jabar yaay dem seeti kala neex dox ko wax ko ba mu sotti nga soog a woo sëriñ ba wala imam ba mu defal la lam lay defal. nee na àgg na ba ci lu reelu sax. nee na sëriñ bi bu la woowoon ne la man kat gént naa yonent bi nee na kii ngay bëgg a takk daal nga bàyyi ko wuti keneen. nee na danga naan ko géntaatal. loolu lu dëgg la ci ni ma xamee sénégalais. kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal. ñu ñëw nag ci fond problème bi nga xam ni moom moo dox ci suñu diggante ak imam yi ñu ciy wax fan yi yépp. amuñu nag combat personnel ak ñoom, amuñu ko sëriñ si, réew mi lañu bokk ak ñoom. ñu ciy wax ñu leen di tontu. nit ki nag bu fekkee ne dem nga ba amatoo sañ-sañu téye sa làmmiñ di wax, dangay am nag ngor gu toll na nangu nit ñi di la tontu. imam ak sëriñ ak waaraatekat ñoom ñooy kenoy lislaam ci réew mu normal. ñoom ñooy keno mooy mur bi soo duggee ci biir jàkka di nga ci gis ay mur yu ñu tabax, ay bant mur. noonu ñuy yenoo xaddu jàkka ji, ñoom taxawaay boobu la ñu war a am ci société bi. su fekkee ne nag dañu nekk ay nit ñu intègre mooy nit ñu mucc ayib ci wàllu jikko. su fekkee dañu nekk tamit ay nit ñu impartial mooy nit ñoo xam ne ñi dañoo tëdde njaxaanaay. suñu yemee ci jullee néew yi, takk sëy yi, jubale diggante yu yàqu yi, yeete, jàngale, wàcc nañu. waaye boo xasee nag ba wàcc ci géew bi nag jàppal ne nag noonu lay mën a demee. ñu tàmbalee ci imam yi. wax bi li muy bari bañuñu jàkka waaye jóge ca àll ba amas tuutam dimbalee ko jàkka ji, loolu kenn xelaatul di ko aayal wala nga ci am looy sikki sàkka. ndax nag nekkuñu ci réew moo xam ne bii nguuray tabax ay jàkkaam. kon ña defar ab jàkka fàkk ko ca koñ ba di ko defar toog fa di ko saytu, ndimbal lu leen fa fekk, wax dëgg yàlla loola ñun amuñu ca lu ñuy wax. waaye na ko ñëpp dégg, bu mu nekk xaalis boo xam ne bii dañ koy paccoo ci seen biir ni ko imaamu Dalifer waxee, li ñu ñam neex nañu. looloo indi wax ji di na nekk loo xam ne lii bu duggee dañu koy dugalaat ci biir jàkka ji, fay ci courant, yenn yàqu-yàqu yi ñu defar ko ci, fay ci ndox, di ci jëndi basang, nga xam ni dana wàññi besoin yi nga xam ni moom la jàkka ji di am te mënuñu koo fajal seen bopp. na bañ a nekk itam ci période bu mel nag période campagne bii nga xam ne dafa sensible. ndax nag ki nga xam ni daawul dimbali jàkka ji, daawul defal dara jàkka ji, wala boog su ko doon defit ay comp lay sompal, nga toog ba ñu dëgmal campagne électorale mu ngàmbas tuutam andil la, waaye war ngaa xam nag soo dofut ne kii kat am na lu mu bëgg ci yow. neew ñu la bul jël, waaye jëlal te noppi. jëlal te bul tàbbi ci propagande toog fa naan moo def lii moo def laa, def na lii def na laa, kon loolu mu def lépp ayoo daañ ko jàppale. lan seetal li mu def ak li mu defut. su fekkee da ngay dem bay lim rek limal lu mu defut tam. limaal tamit nag la mu def te baaxut
su fekkee ne da ngay dem bay propagande waxuma laak nag ngay àgg ci nag di joxe consigne de vote kon imam yi loolu moo leen booleeg waa Sénégal leneen boolewu leen bu ngeen yemoon ca loolu ma leen wax kenn du leen sikk yem leen ci nii Cheikh Ahmed Tidiane Cissé mel yal na suñu borom guddal fanam te wéral ko. ñu ñëw ci sëriñ si c'est la même chose politique yii di ñëw ci seen ci di wax ak yéen ñoru leen yitteelu leen ñoom mbooloo mi ñu yaakaar ne moom ngeen jiite moom lañ leen wege moom lañ leen joxe cër ku ciy defar sa màggal wala sa gàmm wala sa lu mu mën a doon xanaa su dee li ngay woote dëgg la xanaa am nga ay dongo xanaa war nañ ko mën a taxaw defar ko ba doo soxla yëfi keneen kuy dikk di ci dugg waaye su boobaa keneen ku andi lu mu mën a andi du fees sa bët ba tax lay say di daanu gàngri di jappatu te nag bu fekkee ne tey jii buur dafa ñëw wala politicien ku mu mën a doon ñëw ci yow sëriñ bi ne la dama laa bëggoon a defaral nangam lan nga bëgg wala loo soxla xanaa soo dee gor war a jiital soxlay dongo yi soo dee gor war a jiital soxlay dongo yi te dëkk boobu nga dëkk soo ko doon seet 10% ci ñi nga xam ne ñii ñoo la topp fa la ñu ne 10% rek maanaam téeméer bu ne fukk fa ne ci biir dëkk boobu ñi nekk feneen nag doo jéem a xam ci ban situation la ñu nekk ñoom lan la leen nguur gi defal loolu moo doon ngor te jekk soo bëggee ragg sab der noonu ngay def waaye mu dikk ne la kaay ma tabaxal la sa kër baay nga tabax di la wàcceel toni ceeb di la wàcceel sa kam yooyu mat di la joxe enveloppe di la yebali délégation nga naan defal na ma lii defal na sama baay lii defal na sama kër lii defal mais sëriñ bi loolu ko doful xam ni sa jëmmi bopp dong ngay wane képp ku ñëw naan defal nañu kii sëriñ diw lii defal na sama baay lii defal na suñu dëkk bi lii nañu xool la mu def lan la fii am na fi dëkk yu ñu fi tabax ay kër def ci 1 milliard 200 ñii 2 milliards ñii 500 millions def nañ ko un peu partout dans le Sénégal li may wax nag laaj leen waa dëkk ba ndax loolu moo doon seen priorité ndax loolu moo doon seen soxla si ne këtt ne jonn déedéet tabax ay palais tabax ay kër tabax daaraa ko gën a yell fuuf tabax centre de santé ko gën a yell fuuf tabax bërëb boo xam ne bii xale yi dañ fay yaroo def fa orphelinat def fa leneen ak leneen loolaa fa gën a jekk ndax am na jirim yoo xam ne ña nga ca biir dëkk ba seen ndey gaañoo wala seen baay gaañu ca la ñu tàmbalee torox ak tumuranke kon buñ leen wutaloon fu ñu leen def ca alal joojo ñuy investir di ko tabaxee pale looloo gënoon a jekk gën a jaadu kon amuñu problème ak yéen du ngeen suñuy noon du ngeen suñuy adversaire waaye nag dañoo bokk réew moo xam ne mi duñ leen bàyyi nag ngeen di wax ak a def lu leen neex ñu leen di seetaan déedéet sañ ngeen a dem ci jàkka yee jiite leen sañ ngeen a julle néew yi sañ ngeen a takk sëy yi sañ ngeen a dox liy jubale jullit ñi sañ ngeen a yeete sañ ngeen a waaraate loolu mooy seen rôle mooy rôlu imam mooy rôlu sëriñ la ca des mooy bésu woote su jotee sañ ngaa dem fu la neex nga sànni fa sa carte sañ nga sax ci sa biir néeg taalibe yi nga yilif nga woo leen wax ak ñoom bu ñëwee dofee ñoom topp la baax na waaye nag taxaw ci rajo yeeg télévision yi di ngal-ngali boo ko defee ñu tontu la te kenn du la wax lu sedd asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.